لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. alhamdulillah maa ngi sant jataay bi li ma jublu ci jataay bi mooy maa ngi sant kilifa yi fi nekkoon te dem ak kii fi toog ak ñun ba léegi fi toogoon léegi te dem ci jëmm waaye ñu ngi fi des ak ñun ñi fi des te sax jógoon nañ ànd ak ñoom waaye dañ fee desaat maa ngi nuyu ñooñu maa ngi nuyu góor ñi maa ngi nuyu jigéen ñi Cheikh ngeen baal ma man gis nga jóguma woon pour dem sax wax dëgg yàlla am na soo ba léegi ñu ngi ci ay jotaay waaye du loolu moo ma sonal man loolu sonnuma ci soo nee ci kër gi itam defuma dara man damay jokkale guddi yi rek ba dégg ñu noddu ma jóg ma jóg jàppaat julli su wi téeree ci suba ma mos li may mos ba 11h ma jóg wala midi man seen waaj yee la attanut waaw man moom laa attanut maa waroon a tegal leneen lu xaw a uteeg lii te sax daanaka lu uteeg lii newu fi ndax ñu mën a toog Cheikh baayam la fàttaliku man bàyyi laa fàttaliku ci baayam bisu weeru koor bu jotaan léegi la ko nit ñi tuddee leelatul qadri bàyyi gunge weer la ko tuddoon Baye amoon na ay zikkarkat Baye amoon na ñu koy sànq Baye moom amoon na ñu koy sànq ñoo xam ne dof rek bu loolu xewee ñooy jéem a wax ci kanamam wala ngay jéem a def dara Cheikh Ousseynou mii ci la bokkoon ci jumaa ji booba nag rajo xewut dara xewut te boo tolloo kër Mor Abdou Ndiaye fële ca Jalañ Cheikh Ousseynou lu sikkar fii ci Medina danga ko dégg Baye tuddee leen ay zakiroon ñoo ko daan jëlee ci jumaa ji ci guddi googu ñëw fanaan ak moom ci mbaaram mi di ko sikkar ba fajar mu toggalul leen xadd ñu lekk ànd ak moom jàpp ñëw julli si fajar mu yeewi leen musuma li may déglu nii te bari na lu may déglu man ku niroog Cheikh Hussein dama foog ne moo ko yar xanaa Cheikh moo yor kebe mii waaw kañ loolu rek la mën a doon dañoo bokk ma carat dafa naan jox ko mu naan loolu rek la mën a doon
waaye ni mu ko dippee wër leen du ngeen ko gis mukk ci ko xamoon koo xam ne dund nga juróom-benn fukki at ci gannaaw dund nga fekkee Cheikh Hussein fii bàyyi daan ko booleeg góor bu ñuy wax Aliou Aminta Thiam buñ si karaan rek asamaan ak suuf dañuy taqaloo moo tax man su waxtaan wi su paree ñaaree rek sëriñ bi génn ma borox lu ànd ak moom man kii attanuma ko dëgg yàlla attanuma ko ci olofali Ibou Diouf yi te Ibou Diouf képp ko attan rek déggoo li muy wax képp ku attan Ibou Diouf déggoo li muy wax ñu wax ci bàyyi ñépp ci waxi ci Ibou Diouf lañu wax ku weex ak ku ñuul nag ñoo ci eb ñu wax ci moom yépp ci waxi ci Ibou Diouf lañu wax ba tax Kébé yow yal na la yàlla may fan wu gudd yaa rabbi ya allah waaye yàlla say kem yàlla nañ bëri Cheikh Hussein ni mu tuddee woon boppam rek la moo tuddee woon bàyyi coobare xam nga arab yi ñu ne bëri tur tegtalew lu dul sell ak borom tur yooyu mag ak borom tur yi tuddee na yàlla lu nekk tuddee na bàyyi lu ne nag maa tey ak yàlla gi tuddee na ko coobare yàlla gi tuddee na ko lu nekk bàyyi tuddee na yonent lu ne bu doon lekk ñu ne dañ mën nañ koo lekk bu doon naan ñu ne suñ ko naanee mu ne bu doon yére ñu sol ko bu doon jigéen ju rafet ñu takk ko bu doon duut loolu yépp kon nu ñuy def parce que daa fekk telmi di wax ko Cheikh Tidiane Niass ci néegam di ko xool ba yàgg rek mu ne ko nu ñuy def bàyyi mu ne ko maa ngi la koy laaj ñoom itam ñoom ñaar ñu toog diir bu yàgg waxuñu ma jóg tàggu leen neen maa ngi dem waaw taalibe bàyyi xam nga majlisu daraawish lañ bàyyi lim doo kenn ñemewu ko wax ci mbooloo lim doon def yàlla na ñu yàlla dimbale bañ di ko def képp lim bëggoon yàlla na ñu yàlla dimbale bañ bëgg ko moom lim daan wax yàlla na ñu yàlla dimbale bañ dégg ko yàlla am na lu man te dootu ko def bu neexoon yàlla du yónnee ab yonent suba bu neexoon yàlla am na kattanam xam ngeen ne bu indi léegi fu mu teg ci kaw yonentu yàlla Muhammad waaye dootu ko def jeex na yàlla am na lu man tëlewu dara waaye am na loo xam ne dootu ko def beneen yonent dootu fi ñëw gis nga ku toog ci njoloxtonal wilaaya ku mel ni Cheikh Ahmad Tidiane dootu am ku xam Cheikhu Tidiane ba uutu ko ci lépp nga xam ne booy wër àddina feek egsiyo ci moom xamoo li ngay ut lan la ku mel ni Cheikh Ibrahim dootu am yàlla mën na ko waaye dootu ko def jeex na mayee na ko ba pare na jeex na dootuma ko def jeex na ki wax léegi ne Cheikh wax na léegi ne ku ko xam-xam nga ko gis bàyyi fa man shaa fa yatihi wa man shaa nga qabla mamaatihi comme neex nga ñëw yàlla dafa may ñoo xam ne moom moo leen may moom moo yàlla moo leen may gunne nag fa mu bàyyee ko am na fa cër ba yàlla yi di wax laa ikraha fi diini qad tabayyana rushdu min al ghayyi laa ikraha déedéet man forcé wu ma kenn lu waay neex nit rek na ko wax na ko topp danaa biral nag ba mu leer naññ waaye Cheikh Ousseynou mii àggoon na foo xam ne ñu doon dundat ci jamono su melaan nit sax tey bu subaa boo ko fekkee ci néegam fii rek wala boo si fasee ñëw na ma boo si waa par na Bachirou nañ dem nga siyaare soo génnee rek mu ne la diw ak diw demoon naa ba di ko waaj a mere waaye man mënatuma mere kenn loolu ci sëriñam la ko jëlee woon
bàyyi masta mere kenn man bàyyee ma wax ci làmmiñam te bàyyee ma wax bakkan lay laaj maa ngi gën a xam ne maa ngi nii di wax bis dana ñëw ma noppi te danaa taseeg moom ma wax ne ma lu yàlla bind bañu ma ko nit ak lu du nit a ci em éefar ak jullit a ci em li nit di dafa may naqari waaye man du ma bañ nit ma ne ko bàyyi lu tax mu ne ma bindee fam yàlla la jëfi yàlla kenn du ko bañ loolu bàyyi ma ko wax ci Paris ci hôpital américain ci Neuilly man rek maa fa nekkoon di wéttalam bu xëyee suba ba ngoon jot di ma waxtaanal ci baayam wax na ma lu bare man bàyyi foofa laa bàyyee koo xam bëggatuma xam leneen sax wallahi maa ngi fàttaliku bis keroog bi may bàyyee koo Égypte dama ne banaa jàng Cheikh àq bu mii laa ko wax ba ne ko ñii sëñ bi lii dafa war a jeex ay magi jëmm yu ne ci àll rek di ngar-ngari rek réew maa nga fee ni ñaa ngay liggéey di takk jabar di ami doom di ami kër ñun ñu ne fii rek di kërëb bi di lang ci ay kaarak yu ma xamut man banaa maa jiitu bàyyi Paris ñaari fan xaw ma ñett bàyyi ñëw at moomu ci la ñuy wax ne ku mën a joxe preuve bu ne jaar nga France ci 70 soo joxee preuve boobu rek ñu defal la carte séjour amoon naa passeport bu màggat bu may tukki dama koy yóbbaale atam bi ñu bàyyi di yóbbu Qahira man ak Cheikh Abdou Salam mu bàyyi mbay Cheikh Makki mi Dakar Paris ñetti billets la 200 lan la woon 225 000 75 000 la Dakar Paris Caire ma woon leen billet passeport boobu cachet bi ci kii nu mu tuddati de Roissy boobu Roissy tabaxaguñ ko Orly ak Le Bourget ñu defaral ma carte séjour ci bis bu ma am carte séjour ndax Baye dafa ñëw Baye Jatara moo ma ko wax ma dem gardien laaj ca taalibe yi ne ma dégg nañ ne Baye ñëw na waaye xamaguñ fu mu nekk ma dem consulat Sénégal laajte ñu ne moom mi ngi fii ci benn hôtel ci Paris 2e hôtel Baltimore dem fekk fa Baye fekk mu ngi téye course du lazim ma nuyoo mu yëkkati loxoom nii ma toog mu ne ma ah yow man ma egsi ci réew mi liñ ma njëkk a wax mooy yaa ngi fi ma ne bon man am naa wéttal nag te yow nam moo sa Baye da ko Baye léegi laa yëg ne ñëw nga na ma toogal ma toog mu ne ma indi suma añ ba la ñu añ boobu tàkkusaan passé na dama yaa ma teree añ boobu ba léegi dama indi añ bi ñu añ ñu lekk ba pare mu ne ma loo fi ut suma tànk yu ñaaw yi laa ko woon ma ne ko Baye man dama rhumatisme ki ma doon faj ca Égypte ne ma am naa suma benn collègue bu nekk France boo fa mënee àgg kooku mën naa faj rhumatisme ne ma suma feebari Baye la bi may nekkoo si di doon ndaw amoon naa ndaalu ñuy fanaanal ci biti ngir mu sedd su ma ko sotti su ma ko du ma mën a nekk ci nit ñi du ma mën a wax ak nit ñi bu fajaree waaye gis nga léegi su ma ndox mu sedd laa lay rek ma feebar ñun dañ koy judduwaale ñun daf ñoo dal ci mag yéen da ngeen koy judduwaale waaw nga gis docteur bi te lu mu la wax nga ñëw wax ma nag ma waxal nag nga liggéey ñëw na man damay tappale rek dama demal nga seeti docteur bi te lu mu la wax nga ñëw wax ma nekk ak moom foofu bi set mu ne ma nag gis nga ko ma ne ko tubaab yi amuñ jot ba mu dugg hôpital ma toog ak moom foofa jël ma badge ma nekk fa ak moom man ak Kabir Faye rek ñoo fa nekkoon Imam Hassan Cissé mu nga Londres samedi ak dimanche lay ñëw Kabir Faye ci buntu néeg Baye lay toog ba nekkee ci hôtel bay du fanaan ci néeg dama man
cheikhu kaamil du tëdd ci lal ma tëdd ci lal. ma ne ko Kabir gannaaw jox nañ la chambre ci hôtel bi doo fanaan ci lal bi mu ne ma xalaatuma ko chaise lay fanaan ci buntu nekk bàyyi. moo tax mbëggee la am solo Kabir demoon na bay communiquer ak bàyyi ci loo xam ne diggante boo xam ne man su ma leen ko waxee léegi du ngeen ko gëm wallahi. bàyyi dugg hôpital di ma commencé nag bis bi ma toog ak moom bi ma jot carte bi def ko suma poche maa ngi sol complet jean laa sol toog def ko ci nii teg suma bouton ma toog bàyyi xool ma ba mu nekk mu ne ma Bachir mbaa sa xel mi ba jàng nekkut ci maa ngi moom rek ci néeg bi ma ne ko déedéet mu ne ma doyal ma maanaam jox ma firnde ma ne ko maa ngi gëñ ci sa dund bi mu ree dama xam nga ne loolu du ngëñ de ma ne ko bàyyi man loolu jaral na ma mu ne ma nangul naa la ko waaye dem leen ngeen jàngi bëgg naa lépp lu ñuy tudd sama baay di ko askan ci sama baay bu defee dara su fekkee moo ko tey sax bu borom xam-xam ñëwee dana ne jëf jii de ki ko def borom xam-xam la moo ko tey waaye wartoon a def lii mu ne man loolu laa bëgguma ngeen làmbatu parce que mu ne ma bu réer doyoon em sa bopp doy na waaye yéen ñi ku ci réer da nga réeral mbooloo ndax ku ci wax jotee yéen ñi ku ci wax jotee fu mu la fekk da nga wax te ku wax te xamoo da nga réer da nga sànku ñi lay wër te nit ñi mënuñu leen a ñàkk a wér moo tax ma bëgg ngeen xam li ngeen di wax nga dem jàngi hôpital booba bàyyi feeñal na fa lu ne ci àddina lu ne bàyyi feeñal na ko fa Cheikh Fall DG bu Air Afrique ñoo ne fekk fa bàyyi ndeysaan ne bàyyi dama fi ñëw mission ñu ne ma yaa ngi fi mos naa bokk ak yow avion wàcc Abidjan aéroport bi bëri nit ma foog ne officier yi ñëw wala dafay tukki ñu ne ma déedéet benn personnalité sénégalaise mu nekkoon ci avion bi bu ñuy wax Cheikh Ibrahim Niass ma ne naa dëpp nuy si la nit ñi puus ma ba génne ma aéroport waaye tey dama fi ñëw dégg na yaa ngi dafa fi ñëw dégg na mu ngi hôpital ma ñëw ne naa ko seet si boobu bàyyi docteur yi dañu bind benn note taf ko ci porte bi nen nag ne bu ko kenn déranger ndax war naa nelaw 6 heures d'horloge fa dem bloc ñëw ci guddi googu maa ngi di ko tàggu di tëri mu ne ma bu subaa bu la fi kenn njëkk may demaat su mu ooma Bachir ma ne Niass ma dëpp ñëwaat mu ne lu leen nit wax ngeen sàggane ko bu la fi kenn njëkk bu subaa man bi ma demee ñemewu maa nelaw ma ne mbaa du bàyyi dafa nar a génn àddina ci sama kanam man rek ka fa nekkoon bu dee loolu moom xam naa ne moom ñaari nit la ñuy indi waaw man ñemewu ma ko maa xoole rek ba premier métro ma jël ñëw ci hôpital bi ñëw fëgg porte bi mu ne ma man la kan yow la kan ma ne man la Bachir mu ne taxawal foofu nekk ma taxaw ba gis docteur yi di ñëw ma ne ko docteur yi dañu ngi ñëw mu sol boppam génn def ma nii téye ma nii ci dox ci ascenseur bi mu ne ma demal nga noppalu nga dem nga ndékki ma ne Kabir Faye lu ma bàyyi doon defee mu ne ma pare na ma ne ko waxut ma dara di mu ne ma lim la doon defee pare na ma insisté ma ne ko Kabir lu ma bàyyi doon defee mu ne ma kookan la man la Bachir mu ne ma loolu la bàyyi doon defee jeex na man la Bachir mooy ku lay bégal maanaam bis lii ma nar a dem nii mbégte rek laa cay jëlee dinaa ci génn ci jàmm waaye dafa fonk tafaul dafay roy yonent bi bay roy yonent bi ci loo xam ne yow boo jàngut siira wala nga takkoo ku mel ni bàyyi doo xam ni bàyyi di def nii lan la da ngay foog ne bàyyi lii nit ñi def nii la
tukki naan du ma taseeg jigéen wala du ma taseeg góor déedéet yonent keroog ci sulxul xudaybiya waa Makka ne ko doo dugg Makka ren mu yónni Seydina Ousmane ñu ne ko Ousmane jàpp nañ ko mu tàllal loxoom ne si bii loxo sama loxo la bii loxo Ousmane ku jaayante ñëwal am ku taxaw ci benn montagne ne ko mel gis naa benn délégation buy ñëw mel na ni Makka yónnee nañ ay nit ñu ngi ñëw mu ne xam nga ci kenn mu ne ko waaw mu ne ko ku leen koo ci xam mu ne ki leen jiite de Suhaylu la tudd yonentu ne sahula amrukum kon seen suñ mbir yomb na baat boobu baatab Suhayl ci arab mooy lu yomb mooy lu facile mu ne kon suñ mbir yomb na loolu rek la bàyyi jubloon ci tur yi tafaawul yonentu def na ko dana ko def Cheikh Fall ñëw fa fi ma koy wax loolu mu liir rek bàyyi oote Bachir ma ne ñas dugg mu ne kii wax kan la ma ne ko gan gu jógee Sénégal la de mu ne Cheikh Fall la tudd waaye docteur dañ ñëwoon na nga ne la juróom benn waxtu mu ne ma ba ma xàmmeeg léegi seetlu ma si ma dund bi fu ma sa gëmmee sama bët yi ñaari waxtu yu tegaloo ba ma xàmmeeg léegi seetlu ma fu ma sa nelawee ñaari waxtu yu tegaloo seetlu ma ko si ma dund bi ma oo ko mu ñëw waxal Kabir Faye mu ñëw ñu julli subaar te nga oo ko mu egsi Cheikh Fall ñëw toog tax may nettali bi gudd na tuuti waaye bàyyi rek la dafa ñëw toog wax bàyyi wax boppam bàyyi ne ko Cheikh Fall laa tudd maay DG Air Afrique Côte d'Ivoire laa nekk bàyyi ne ko xam naa la sa baay diw la tudd sa yaay diw la tudd ñu nga dëkk Ndar keroog bi nga feree sa baay Ndar la jógee jël otoraay ñëw Kawlax ñu ne ko maa nga Koosi mu fekk ma Koosi ne ma kii laa mujj am ci doom te kii rek laa yaakaar fii la ma yàlla wan ne ma mooy waa ji tey la fer laaj naa yàlla ku ma koy dénk ci àddina yow rek la ma won moo tax mi ngi nii man pare naa mu ne ko keroog ba ngay dugg école sa yaay ñëw na jógee Ndar indi la ne ma sa ndénkaan li dafay dugg école xam naa sa yaay génn àddina nag yow xamatoo lu xew ci dara wax ko lu bari mu enu loxoom yi jooy ma génn bàyyi ko ci biir bi muy génn sax mënta wax ndeysaan maa ngi for naa rek mu naan ko papa ndekete yow man lañ la dénk ci kaw suuf nit ku ne kër ak diine gu nekk dugal naa fa teraanga ci Sénégal ba mu des yow musuma laa jëriñ dara ah bàyyi ne ko loolu du dara waaye gannaaw yaa ngi doon jëriñ julli yi rek baax na yéen a ngi fàttaliku Abou Nasser mi fi Sëriñ Maamun andi woon Chérif la sëtu yonent xefam yi sax dafa taqaloo Arafat la taseeg bàyyi rek di commencé wax rek bàyyi na ko yow sa maam yonent bi yow sa maam man la dénk boo delloo ba seen dëkk nga laaj sa yaay bi mu la ëmbee ba am juróom-ñaari weer taxaw di weer póot premier étage perdre équilibre daanu laaj ko lu ko tax a taxaw boo demee nga laaj ko sa yaay yonent laa gis mu ne ma ñu ngi ëmb sama sët bis sangam xew dana xew ci moom yow rek laa ko dénk waaye jëmmi saa yi lan jëmmi fii moom la ñemee xool mu gàppe ma nga ko si di mara am foog ne fa gàng moom ñu dem utali ko lu sedd lu mu naan oto bi ñëwee fii oto lañ ànd rek di ñëw ba Mbuur mu yuuxu ci oto bi ca kaw ma ne ko looy yuuxu mu ne ma egg si nañ Medina ma ne ko Medina yoo xam nga fii diggante Medina ñaata kilomètre la mu ne ma maa ngi lay gëñal sama barke sama maam fii la Medina tàmbalee Mbuur la commencé mu ne ma bisa ngi ñëw doo ma gëm yow gëmoo ma nag bindal denc soreetut nit dana téye $1 million bëgg 1 mètre carré ci Medina bàyyi te du ko am mu ne ma bind ko nga denc ko su amut yónnee ma leetar rek ne ma li nga waxoon du dëgg mu ne ma fii la tàmbalee nag
te kooku sëccu yonent bu wér la te bi wàccee ci dëkk bi Baye Mbaye Cissé la njëkk a gis rek na wari sa sakina tamit ab yi xamagut ko kii de mi ngi jëlee dal ci baayam gis Xadijatu Xadi Faatu gis ko rek làmb poosam li ci ne woon ci ay dollar rek mu jox ko ne kii maqaamaab Xadijatul Kubra la amee soxna yonent bi li mu amee woon ci $700 la amee woon noonu la ko làmbee rek jox ko Cheikh Ibrahima kenn xamutoon lan la moo tax Cheikh Ousseynou tuddee na ko nu ne moom nu ko neex rek tuddee na ko maa tey ak maa bañ ak maa nangam ak lu ne tuddee na ko ñàkk kilifa tuddee na ko lu ne wax na dëgg amul kilifaam bàyyi kuy kilifaam bàyyi gis naa ko bind leetar balaa bind leetar sax Haaj Mouhamad Zeynab bu mu bokk ak moom benn bàyyi ñoom ñaar ñuy doomi Alaaji Abdoulaye Niass ci zahir mu jiitoo bàyyi ne ma sa bàyyi magee na ma fukki at mu ne bàyyi moom ci boppam bàyyi ngi dund mi ngi dund mu ne ko nahnu nashhadu lahu bi sabqi wa nahnu min awlaadihi fi lxaqi maa ngi lay seedeel ne ñun say doom lañ bàyyi bind leetar doomi Maam Alaaji ñaari doomi Maam Alaaji kenn ki Baye Mbaye la kenn ki gorewu ma tur yi fàtte naa ko dina awlaad yi leen ooyee naan sama doom yi loolu ñaari doomi Maam Alaaji ma kooku lu muy wax lu lii ñuy wax nii ñun déedéet yàlla dimbale nañu nag bi yàlla bëggee mu jëriñ ñu baal ñu jëriñu ci moom daf koo def muy nit am ndey ak baay dëkk ak ñun di lekk di naan di am dépasse di ko ñàkk ndax ñu mën a jëriñ waaye bu du toon loolu du malaaka ndax malaaka amut loolu kenn xamut lan la moo tax tuddee nañ ko lu ne itam Cheikhul Madiane yi tuddee nañ ko mu ne nangu naa sëriñu dof yi xam nga bàyyi su ne laa tadribu abadan laa tashtumu abadan wa in duribtum fa sabran innakum suburu bu leen saaga bu leen xeex bu leen wax lu bon bu ñu leen dóoree muñ leen ndax yéen ay muñkat ngeen ak a mën a fayu loolu wiraasa la boo xam ne ku ci egsi wut boo dundee ci réew mu mel ni Sénégal dañuy gëm ne yow du woo waaja yonent kër ba mu bàyyi koo Taayif lu ko Jibril wax yàlla may yónni kii moo am al axshabayni ñaari doj yi wër Màkka ak Medina yàlla mu ne digal ko lu ko neex rek loo bëgg rek digal ko mu def ko ci jëf jii ñu la def ci Taayif ma alak leen léegi mu ne ko déedéet maa ngi yaakaar yàlla génnee ci seen ndigg yi kuy wax laa ilaha illa allah uute naa koo xam ne boo ko dóoree mu ne nañ ko ma dóor nañ ko dóor fukki yoon ci ma saaga bàyyi ne na mu ngi ci jawaay rasaal yéen ñëpp mu ngeen koo jàng rumitu bil fisqi waa Sénégal ne nañ fasiq laa fasiq mooy kuy mooy yàlla du nëbbu kazib saaxir laa njabar dugal naa ci tariqa bi lu ci bokkut waa bokku ci gars yi seen bopp rek lañ amoon mu ñëw moom dimbale taalibeem téye ci loxoom ne ko li ngay jaamoo ngi nii wax dëgg yàlla ku mënut loolu Oustaz Barham Diop mos naa koo dégg ci benn conférence ci Dakar mu ne képp kuy weddi ne Baye Niass mën naa xam la yàlla maa ngi ci jataay nii bu la neexee ñaanal pause ñu dugg ci benn néeg mag yow léegi juróomi minute ñu génnaat soo weddi fu nga bokkoon ma ba Baye Niass man 5 minutes soo wedduut li nga nekkoon rek ma ba Baye Niass si kanam bi ñëpp te ci rajo laa koy wax kenn du ko wax
Cheikh ñu ngi leen di gërëm bu baax, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi sant yàlla bu baax nag. xam nga doom ju baax yombut. bàyyi bam ñuy firil alquran ba egsi ci inna wajadna abaana ala ummatin daf ne diine bàyyi ngoog yàlla nay jàmm. néew na bu ca doom muccee. yow wax nga fii loo xam ne léegi yow fekkee woo ko. suñ bàyyee ñu jur ñu ci bëgg Cheikh Ibrahima Niass. boo ko laajoon seen bàyyi sax dina leen juruma leen. sama yoon newut ci loolu. ku ci yàlla xiiroon boo ko waxee mooy bàyyi amul doom. maa wala kenn amul fi la anamu kuy wan ma doom yi bàyyi. man toog naa man fii ci jumaa ji di ma ko wax ma ne ko sëñ bi déet man jéggal ma. te bu ma daan wax loolu am na benn bi cheikh mi moom ma rabbu yoo julli àjjuma génn koo gën a naataxoon a fuuf dégg nga mu Cheikh Ndiaye kii Seck déglu ko mu wax rek oto bi maroon mu ne ko am ñaanal ma yàlla rek benn genn ñaan rek laa bëgg ñaanal ma yàlla ma bëgg bàyyi. ñu julli àjjuma génn mu ne ma lii nit ki ko joxe def na dafa bëgg bàyyi. mooy wax ak man te maa ngi jonkoon man mënatumaa jonkoon sama jonkoon maa ngi jonkoon naa bay lox Cheikh Abdoulaye bi mu ne ko maam mu ne ko maam Bass mënatul li koy def loo nii de mu ne ko maam Bass kañ la fi doon mag maa ngi bëgg di ji tuuti di dégg nga waaye moom yoonam nekkut ci woon yoonam nekkut ci su ko neexee mooy la am ma doom su ko neexee mooy la man xaw ma bàyyi lim do jur duñ ko jur loolu daan wax li bàyyi jur duñ ko jur. bu xeeree nag dana ci delsi waaye daf daan dem yoonam. nit ku baax, nit ku bëgg mbokk, nit ku bëgg sëriñam, nit ku tedd, nit ku tabe woon. gannaaw bàyyi moo njëkk am oto ci dëkk bi boobu 203 xew moo koy dawalal boppam bu xëyee fii lay jaar ci bayal bi képp kum gis ngay dem Kaolack dana la yóbbaale ba oto bu fees buy ñib si dina indiwaale ñi ci xaj bañ fees bañ ñëpp ñib si Medina musta lekk moom kenn. ñun ñi fi doy borom kër ñëpp ku ne sukk nga ci ndabam toog ku sol lu ko neexut sax dafay xaar ba nit ñi dem mu oola nga ñëw mu jox la yére ne la am del sol lii. dëgg yàlla nga gisee doomam sànku léegi joxe mbub mi dégg nga kii naan may leen ko ndox may leen baleen ko rek du affaire ndox baleen ko li ko dal nii ndox munu ci dara daf ko yokkaay rek mu ngi mel ne oto buy tàkk nga di sottiwaat essence fay gën a tàkk rek baleen ko yàggee rek moom ci boppam yàllaa koy delloo si boppam xam na dëgg nag kebe mi dafay sànk nit wallahi ñu bëri ci mag ñi dem nañ ñibbi ñu ko fekkee woon yaakaar naa ku leen waxloo fii duñ fi wax benn baat ndax danañ fàttaliku Cheikh Hussein ko gënoon a kaddu neex baat moom ak Baye Amar Fati Diallo ñoom rek Baye Amar Fati Diallo moom rek la Baye daan taggloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci suba gàmmo dégg nga gis Baye radiyallahu anhu ci kanamam gu tedd gi muy jooy wallahi waaw Cheikh Hussein tam daf daan sikkar ba léeg-léeg daan Baye wax ne Baye am na gis naa mas naa fàttaliku benn jotaay boo xam ne fi Baye bi muy wax sikkar si demee ba Baye di waxtaan léeg-léeg Baye nag am na ci waa dem yoo xam ne taalibe mi rek lay waxat léeg-léeg mu wax ak waa Sénégal yépp ak jullit ñëpp am na loo xam ne wax juñ codé la bu ko daan wax am na ñu bari duñ bokk day toog dafa mus toog rek taalibe mi sax amoon nañ ko man masu ñoo ànd Dakar man ak Sidi Arabi mi ak Sëriñ Mamoun ci hôtel muy
sangu ñu toog ci néeg bi ci douche bi toog tuuti rek mu ubbi bunt bi laxasoo serviette yu rëy yooyu ne wax leen li ngeen soxla yonentu baa ngi toog ak man fii wax leen li ngeen bëgg koo bëgg a gis ñëwal ma ne ko de ma ne ko de man de maa ngi jéggalu waaw bañ ñu toog fii rek te wax liñ bëgg moom itam noonu la meloon genre Cheikh Ousseynou gii la bokkoon gis nga Alaaji Ousmane Fati magam di bàyyi Cheikh Baye mii musta mën a déglu Cheikh Ousseynou kenn wàllu waxtu ci sikkar mbaa xaacoom gi da nga ko dégg fu ne ci Medina buy ñibbi sa tànk neen lay def wallahi mag ñi daan fàttali Baye te fàttewuñ ko daf leen a jege woon Cheikh Thiam mi daan way burdo fii ci darix bi dañu wasifa ci biti boobu ñu ngi wasifa fii ci biti ci jamono imam Hassan Cissé ñu ngi jàng dog bi muy jàng burdo bi ba yàgg rek ma gis Cheikh Ousmane muy jungaama ba yàgg rek mu jox taxaw daal di bàyyi kurus gi daal di waxu ñëw fekk Cheikh Thiam Oustaz Baram Ñang mii moo ñëw ne ko bàyyil li ngay jàng bàyyi la ko daan jàngal gannaaw gee bu ñett bàyyi reeraan ba pare mu dem ci perong bi jàngal bàyyi burdu bi ba mu jeex mag ñi xam loolu te dafa demoon ba nga xam ne moom buy wax rek di la fàttali bàyyi léegi bàyyi dafay mel dafay taxaw ci sa kanam mag ñi meloon ni Cheikh Ousmane attanuñu loolu ko defaan rek nga dégg coowam li ci jumaa ji bi néemeeg li ci poosam yi mu gaaw di ko génnee di joxe mag ñi noonu lañ meloon ci Baye macha allah gone yi nag mel nañ ko dëgg yàlla ndax yonentu kat wax na ne toog na benn bis rek saaba yi ne ko lan la lu xew mu ne damaa namm suma soppee yi ñu ne ko sa soppee yi da nga am yeneen soppe yi ñun mu ne yéen du ma seen soppe yéen damaa dund ak yéen yàlla wàcce alquran di wax ak man may wax ak yéen ñu ne ko soppe yooyu ñan la mu ne ñooñu dañ ma bëgg gëmma te gisuñu ma ñooñu la sama xel daj ma namb leen yonentu daf koo def bay jooy saxaaba yëpp jaaxle ñu ne ko ndekete am na ñu gën a foor ci yow mu ne ñooñu li ngeen am yéen suñ ko amoon kon kenn xamut lan la ñuy doon dañ ma bëgg fonk ma gëm ma te gisuñ ma yéen nag lépp seen kanam lay jóore yéen moom yéen pour seen gëmm yéen taxut koo jafe moo tax shabaab bii toog jeunesse bii toog nii ñoom itam dëgg yàlla dimbale na leen alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi sant yàlla bu baax oote bu dëggu la xawsa yi daan nañ buñ gàmmu siyaan nga xam ne boobu dañuy dox ba Mali ñu soog am saxaar dugg express ci alt bi lañ leen daan teeru jógee ci daara ji ñun dem teeru ji leen ci alt bi su wàccee seen yi dañuy xonq cur ndax poussière bi ak tilim bi waa akara yi axaasidahu mut inna ayshaka ankado man shaa ayaati wa man shaa ankara dégg nga loolu la ñuy sikkar ba egsi ci bàyyi daan nañ ñëréew la bàyyi yërey gàmmu bàyyi yëre yu weex rek la daan moom xam ne mooy colaayam waa akra waa gaana daan nañ ko indil yëre boo xam ne daan na ko sol sax guddi gàmmu ngir niróole ko ñoom ndax xam na leen li ñuy daj ci yoon wi pour egsi ci moom kenn pertut ñoom it pertuñ ñoom pertuñ Sénégal itam pertuñ Cheikh Abdoulaye nag waxoon na ndeysaan wax bu doy waar mu ne olof dañoo am wërsëg waaye nit lu ko jegee rek moon ko gannaaw bàyyi mii te lim xam lépp ci olof la ko wax ci la ko def nit seen biir di dund ak yéen
dégg nga te ba léegi am na ñoo xam ne xamuñ bàyyi mu ne loolu bu doon ñun arab loolu du ñu dal mukk ba àddina tukki waaye mu ngoog ku ci yàlla boole wut nag mënoo cee bokk ñi ci yàlla boole nañu wax alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi sant yàlla bu baax ñu ngi gërëm mbooloo mi teew maa ngi gërëm ñu jógee fu sori ñëw ci jotaay bi ndey Zeynabu suma doom la suma sët la dëgg yàlla pareeg fii jegewut te lii rekk ko indi waaye cosaan dafa am solo cosaan dafa am solo loolu rekk ko indi xam na ne lii diiney bàyyi la te yàlla nay jàmm te diine ji jàmm la loolu rekk ko indi yàlla na ko yàlla uutu ci njabootam bàyyi gannaaw yàlla na ko yàlla delloo ci jàmm mu fekk ñu ci jàmm ñi ko taxawee fii ak ñi ci def seeni ndimbal ba guddi gi mën a am ñoom it yàlla na yàlla faylanteeg ñoom Cheikh Abdourahmane ñu ngi lay gërëm bu baax dëgg yàlla man de taxaw naa ci sa jataay xam naa ay douanier yuñ affecté fii ci Kaolack garaat dañu amee woon sax yow mi amee woo ko gi nga nit ñi fi ñu sutantee du ay garaat du ay compte yu rëy ñaa ngi sutantee fii ci xol la nit ñi sutantee gënante bi foofu la nekk bi yàlla ne inna akramakum inda allahi atqaakum ci gën ci yéen mooy ci gën a ragal yàlla yonent ba muy xutba ba lu mu wax at taqwa loxoom la teg ci dëndam taqwa haahunaa ñetti yoon fii fi la nit ñi gënantee wax naa fa keroog ne jëmmal nga ci ron bàyyi loo xam ne am na ñu bari dañoo jaaxle ci nu mënee loolu waaye alhamdulilah ñu ngi sant yàlla bu baax yàlla na nga mën lu ko ëpp yàlla na nga def lu ko ëpp yaa rabbi ya allah yàlla na nga mën lu ko ëpp yàlla na nga def lu ko ëpp waaw kàndoo bu wéree rek taalibe mën na lu ne bu fekkee wér na mën nga lu ne waaye bu wérut yàlla ñu yàlla musal ci loolu koo xam ne booy ree yaa ngi jooy yàlla ñu yàlla musal ci loolu Seydina Abu Bakrin as-Siddiq baatab siddiq ci arab afaala tafdil la boo waa Màkka dajaloo rek ne yonent bi nga ne foo demoon mu ne dem naa Baytul Maqdis ñëw ñoo ko suñ dajalee àddina ñeme ngaa wax loolu mu ne bu ngeen dajalee àddina ñeme naa koo wax fiñ dajaloo ci Màkka Seydina Abubakar ñëw taxaw Abu Jahl ibn Hisham ne ko da ngay bëgg kii waxam yàqu na tey Baytul Maqdis ñu ne ay commerçant lañ 1 mois la aller bi retour bi 1 mois la mu ne dem na fa biig ci guddi awa qaalahu la wax ndax moo ko wax ñu ne ko mi ngi nii taxaw moo ko wax mu ne in kaana qaala faqad sadaqa fekkee moo ko wax rek dëgg la ma di ko déglu ci yàlla mu ne ma gëm ko ci loolu muy wax dara lu xew ci kaw suuf may weddi xanaa nu ngeen ànd ak seen xel yi yàlla mu ne ma gëm loolu di ko weddi luy xew ci suuf bi gëñ naa ci yàlla ne su ma ne dem naa ci su ne moom dem naa ci juróom-ñaari asamaan ma gëm ko antu ne ko noonu la amee dama koo ñemewtoon a wax ci li jëlee batab siddiq ba léegi nag mi ngi am nga am sa doom léegi ne ko kaay ma yónni la Dakar dafa bëri ay manifestation fam na de dégg nga te aw ma fu ma fa dal lu may dal dooma utoo lu ma amee appartement am naa oto waaye aw ma lu jënd essence te sax oto bi óorut nangam walla ay bëri nga xool ci xel sax xam ne loolu xel nangu na ko nga oo keneen ne ko kaay ma yónni la Dakar mu ne la kañ nga ne ko te bu julee fajar ngay demal ma cët diw waxal ma ko nangam ak nangam te nga ñëw suba nag insha allah bala ñëw na tàkkusaan nga ñëw de foo def dara rek mu dem yoonam ñaar ñii nga foog ne ku ci am maqaama ci ñoom ñaar kii nga yónni mu tegal la li nga xam ne
soo ko joxut mënta dem ci yonent bi ak ki nga wax rek mu dem kookoy siddiq mooy in kaana qaala faqad sadaqa bàyyi mu ne ki ko wax fekkee na bàyyi te li mu wax dëgg la man gëm naa loolu sama yoon nekkatu ci sama yoon nekkatu ci waaye nag nekk fi di lijjanti jaru ko fi di jaru ko te ndeysaan dama gis benn doomi nit ku baax ci Medina gii mu ne ma man de wax ji passé dama fee dégg mu ne koo xam ne ñu ne dafa wax petit marabout ci Medina yàlla na ko petit jaan mat mu ne ko déet sëñ bul ñaanal bu ko ñaanal loolu mu ko petit jaan mattee mu dee mu ne kon petit marabout amut kon petit marabout amut taa mu ne lim gis ci bëtam yi xamut ko rek damaa dama dafay gis lu mu xamut waaye dafa war a noppi xusnu zann billahi wa bi ibadillah yàllaa ñu ko sant nañ rafet njort ci jàmm yàlla yi rafet njort ci yàlla yonent mu ne ñaari jikko la jikko farewul leen kaw seen safaanit jikko gënu koo suufe ñaaw njort ci yàlla ak ñaaw njort ci jàmm yàlla yi Sukayri jël Ayaash Cheikh Sukayri jël Ayaash benn waaye wax na ko ci sotaat na ko yéen ngeen ne ay seen tariqa bi ngeen nekk tariqa tijaaniya muqaddam bu rëy xulafaawu cheikh yi la bokkoon yaa ngi fii di liggéey qaadi nga weer dee sax nga di ko yàkkamti boo jotu sa salaire bi sa waa kër du ñu lekk ngeen di ñu waxal fii caaxaan yoo xam ne nanga nekk fi seen lim lu pén yi fekk ko mu ngi sukkandiku ci benn ngegenaayam mu jóg taxaw tikk ngegenaay li dagg benn coll ngegenaay li téye ci bi ci des téye ko nii juutal ko muy rot ay li bi doori or ci kanamam ba mu jeex bu ne ko law kaanat law aradna dunya la kaanat lana hakaza suñu àddina taxawoon a jóg nii lay mel kon lu ñu laal rek mu soppali ko urus wala jamaat ci suñ kanam waaye taxut ñoo jóg bàyyi na loolu mooy góor guy gis mbërëg naaw ci jaww jee nangam ak nangam ak nangam ak nangam mu ne loolu ci ñun mooy góor guy gus póot wala yaasu billah ñoo tudd yàlla rek ak julli ci yonent bi fekkoon na mag ñi bëgg lu bëri man lu bëri ci réew mi mu aaye leen ko ne leen de ba xam ngeen ne bàyyi santoon na mag ñi loo xam ne fi ne ko sant nit mu bala fukki junne salaatul fatiha ci suba ak ci ngoon ak say awraat wérdul lazim suba ak takkusaan ak wasifa ak yeneen fukki junne salaatul fatiha ñaar fukki junne salaatul fatiha te bàyyi sosoon na ko mag ñu di ko def ak juróom benn fukki julli ci bis wala juróom fukki yi la juróom fukki julli yi yàlla njëkkoon a wàcce juróom fukki julli yépp bàyyi ko bind ci jawaahir rasaayil dafa noonu mag ñi nañ koy def ak suboo ci alquran ajuma ji jot nga xat ni terewul leen a amee kër di doxi soxla dem ci xew-xew yi di fekkee seen xew yi di doxi mbokk di def lu nekk koo santaane woon fi mu ne rek ñu bala dañuy bala amul benn sikk kon jërë ngeen jëf Cheikh jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf maa ngi ñaan bu déwénee yàlla nañ ko fekkee gi yépp yaa rabbi ya allah lii ngeen fi def nii yàlla na ko yàlla ful bu déwénee ngeen def junneem yaa rabbi ya allah yàlla na yàlla guddal seen fan yàlla na yàlla donnu leen seen maqaama baay yaa rabbi ya allah yàlla na leen yàlla wattu yàlla bu seytaane am benn cër seen ànd bi yaa rabbi ya allah yàlla bu ci bakkan am cër ñu seen baay meloon yàlla na ngeen mel lu ko raw gistoon dara yoonam nekkutoon ci dara lu yàlla ak yonent bi ak ku bëgg baay bëgg naa la ku bëggul baay xaw ma sax yaay kan sama yoon nekkut ci yow waaw loolu yàlla na leen ko yàlla donaloo yàlla nay seen ndono yaa rabbi ya allah yàlla na leen yàlla jox wërsëg wu yaatu te yàlla bu leen wërsëg tàggaleeg yàlla lépp lu ngeen am yàlla na ko yàlla na leen yàlla tegal loxoom ci boppam yàlla na yàlla barkeel seeni doom barkeel seen doomi doom yaa rabbi ya allah yàlla na leen yàlla boole ci ñi nga xam ne yàlla na zurriyatun baaduha min baadin yàlla na leen yàlla defal loolu coono bi ngeen ciy daj ci bis bii
man xam naa ci dara wax dëgg yàlla ndax oote yombut, dajale ay nit yombut, sécuriser leen bañ dem ñëw yombut, defal leen ay teraanga yombut, te lu ci ne yéen ñii rek la ak ñu baax ñu mel ni yéen ñi ngeen koy yëgal ñu di leen ci jàppale. fu mu fekk kenn ci yéen ñii muy dox ay soxlaay boppam sax dana ko dagg ñëw ba bis bi passé mu ñëw. seen maga ngi nii di Cheikh Ibrahim ngeen ñëwee wax dëgg yàlla lépp ci loxoom ngeen koy teg ndax seen mag la moom it ñu ngi koy ñaanal yàlla yal na yàlla guddal fanam yaa rabbi yàlla yokk ay man-manam. soxla bu nit duggee woon ci mbaar mii bu mu mën a dog bu dul lu naqari yàlla yal na ko yàlla fay. yàlla ñu yàlla defal jàmm ci suñu réew, jàmm juñ xam ne jàmm la noonu la ko bàyyi daan ñaanee. yàlla ñu yàlla musal ci fitna, yàlla na yàlla fay safara fitna, yàlla ñu yàlla musal ci ay ak boroomu ay. biñ fi doonee gone daan nañ dégg bàyyi ji muslu ci ñett ñu foogoon ne bàyyi li muy ñaan ni ñun xamuñ ko. ayu mbas la daa bàyyi daan wax ak ayu fitnaay xiif ak fitnaay jotee, ñett yooyu bàyyi daf ko daan ñaan. buñ ne mbas moom mi ngi fi woon naan nit ñi dañ daan ngasaka ràmbaka lu nekk di leen daj, waaye ci des ñu ne ci des moom daanaka, waaye ndekete yoo Maam Alaaji Abdoulaye Niass daan naa wax ne fitna féeg yaa ngi koy dégg mu cëggoo ci fitna bi xew ci àdduna bi. lii ma gis nii mu xew ci réew mi lii du sénégalais, lii du jikkoy sénégalais. am na gaañu ñu rax ñu dugg ci réew mi. influence dafa bari fi mu ne, internet baa ngi nii di jox nit ñi jikko yu bokkut ak seen yos, leen gëm looloo xam ne gëmuwut, leen def looloo xam ne waruñ koo def. fukki nit kër góoru dem fukki nit yoo fa fekk boo nuyoo sax mën nañ laa mën a fay ku ne yaa ngi amee téléphone rek di karaj karaj te seytaane rek ngay déglu. nañ jël image boo xam ne xew na feneen ci àddina bi, monteur yi fi ne mën nañ lu nekk monté ko ba nga xam ne dañ lay wan ne la Kaolack sax la xew fan nga gëm ko. waaye yàlla ñu yàlla musal ci loolu. li ay yi bëri yàlla na ko yàlla fay yaa rabbi ya allah. Baye Niass radiyallahu anhu jàngal nañu benn bis, ci lay tëjee mu ne sama baay daf ñoo jàngal benn bis biñ paree mu ne ñu olof dañoo léebu juum. olof dañoo wax ne wàcc saw ànd woo war mu toj. mu ne sama baay mu ne doo ci warante wene woo dem da nga cay fekk borom. waaw boo del ci sa bos ngay fekk mu toj, waaye boo dem da nga cay fekk borom. mu ne ñu léebuwaat ne jàngu tari fen la, mu ne doo ci tariante. lii du luñ xam ñun ci Sénégal. man dund naa ba egsi fii ma egsi nii, li ma gis ren musuma koo gis surtout fii ci Medina musuma koo gis ci Medina. te attention, maa ngi wax ak ñëpp, di wax ak sama bopp, di wax ak sama doom, di wax ak mbooleem doom ju dëkk ci dëkk bi. Baay wax na ci dëkkam bii ne sara laha sirru madinati nabi xabasaha tanfi bila tarayubi man kaadaha fa laysa za bidairi jarrat zuyulaha ala alxawaadiri. mbootam dëkkab Medina ak yonentu ba royaat na ci sama dëkk bi ku ko fexeel doo ko mën. lépp lu fi nit bëgg a def lu uuteeg li bàyyi tax bàyyi sanc fii lu ne ci loxoom rek koo soxla taxawal léegi nga jot ci. loolu moom jarul wax sax. mu ne dëkk bii diri na sembaandam ci kaw njëndi yi dëkk yi ci àddina bi yépp. njëndi mooy lu mel ni New York, njëndi la tudd ci arab, waaye mu ne dëkk bii diri na sembaandam ci kaw dëkk yu mag yooyu ci àddina bi. ku ñëw nag nee na tabqa maqilal amni wal huda, te dëkk bi dina des di dëkk wéeruwaay woo xam ne ku fi ñëw da nga am kaaraange, da nga mucc. ku fi dëkk la wax waxut ko dëkkoo.
ñi ma fi gis ren dañoo foog ne li ñuy def nii mi ngi door a xew ren man maa ngi fàttaliku ci début 50 yi parti bi ñu daan wax BDS dajale nañ luy comité d'action ci Kaolack jëndal leen ay xandi essence yëpp leen ci ay camion ne nañ yàq si Medina comme ñun ñu ngi ci laara bàyyi yónni góor gu ñu wax Baye Alaaji Ñaada boobu rajo xewagut jumaa ji njëkk jëla na ne ko képp ku am lu muy ragal wala njaboot gu sew na ko indi sama biir kër wala mu dugal ko ci biir jumaa ji wala mu yóbbu ko ci daara ji ñëw nañ ñeenti camion lañ indi ñëw nañ ba ci gannaaw ko Baye Haadi foofu lañ taxaw taal ay jumi safara nit ñëpp a ngi leen di gis waaye kenn jéggi laay bi eximiti na ñëw nañ dëkk bii bokkut ci Kaolack warta am courant warta am ndox ku feebar waroo amoo xàq ci faju ci hôpital bi atam bi Xalifa doonee maire sama xaatir dafa sori trop ma ne bàyyi lañ waxoon ne ñu tuddee hôpital bi El Hadj Ibrahima Niass ma ne subhanallah ñu ne woon dëkk bii ku fi dëkk doo faju ci hôpital bi ñu tuddee lañ ko bàyyi tey kayitu juddu sax daawuñ ko am Kaolack njabooti bàyyi gi ñi ci mag ñëpp Gosaas lañ leen déclaré ak Ndofane tey doomam mooy maire gis nga kooku nee na ñaan naa yàlla ci sama dëkk bii ku fi bëgg a def lu neexut yàlla te ba koy wax dafay tàggoo di dem Màkka ne xeeb naa ci sama jumaa ji dana dem ba ci kanam yonent bi ma ñaan ko te yàlla dana ma ko nangul moo tax yéen ñun ñëpp nañ fàttali konte maa ngi leen di fàttali wax bii ku ko fekkeewut maa ngi la koy wax ne man fekkee naa ko mag ñi fekkee nañ ko bëgg a fàttee nañ la ko fàttali fii du fowukaay fii du fowukaay kuy bëggal te mu ànd ak teggin yonentu mu ne bakkan du dee lu dul tib yi mu war a lekk da lekk na ko dana ko lekk dërëm yi war a dugg sa poste dina ci dugg bàyyi mu ne soo bàyyi ba ca yonentu tegee ne fattaqullaha wa ajmilu fi talab ragal leen yàlla te rafetal uti ni ne soo bàyyi def ci laan teg ne li nga njublan ba jot ci boo juboon jot ci waaye yàq nga sa der ba pare ne ñu bëree ngi yàq seen der fi mu ne ñaaw jikko taxuta mayee dara rafet jikko xañeewu dara nit ñi nañ ànd ak seen sago dëkk bii man sancu ma ko keneen ku ma mag sax sancut ko ku ñëw fii ki fi ñëw fii ci ndigalal yàlla la fi ñëwee te ñaan na fi yàlla li mu bëgg te yàlla may na ko bëgg a caaxaane ak koo mën a dox da nga yàqu yàlla ñu ci yàlla musal ñu gërëm ñëpp ñu ngi sant ñëpp kullu aam wa antum bi xeer wa salaamu aleykum wa rahmatullah لا صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.